nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ami site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doo rek xeex bu métti bu dox nag ci diggante militant kii di maire bu Mbour ak ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon 6 vice président bu assemblée nationale mbir mu nu mel nag jamono ji mi nga xewoon ni ki démb rek ci àllarba ji ci ab tournée nationale bi nga xamante ne kii di Amadou Ba doon na ko amal waaye nag APR ci seen bopp rek ña ngay commencé am ab xaajaloo ndax xeex bu méttee métti rek moo dox ci diggante ñaari partisans yooyu mu mel ni rek ñoom ci seen biir nag commencé nañ wujjee ay wujjeegu métti tamante dëmm gi nag door na ginnaaw rek bi ñu fa nemmeekoo nag ñu ci bëri ñoo xamante ne rek jëloon nañ ci ay gaañu yu méttee métti ginnaaw mbir mu nu mel nag ki nga xamante ne moom mooy premier ministre bi di Amadou Ba moom nag daal dina yëkkati ay kàddu la mu daal di xam ne rek mooy xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex ci seen biir parti boobu arrangé wul leen benn yoon waral rek mu sàkku nag ñu juboo rek bu fekkee bëgg nañoo am ndam ci élection présidentielle ñu doon ma ci atum 2024 kenn ku ci nekk nag di bañ a xëcc rek di ràcc jëmale ca kanam jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir am ay yeneen info. yow maa dem ma filmé tuuti lii police la